ñëw ak yéen ci njëriñ boo xam ne mu ngi jóge ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne moom lu ñuy tuddee tabibul attibaau danañ ko tuddee docteur yi moom sayyiduna Muhammad muy faj nag feebaru xol yi waaye nag di faj it feebaru jëmm yi ndax yàlla moo ko may muy gën di mbindeef mu xamal ko it loo xam ne sax xamalu ko médecin yi yonent boobu nag moo wax ci xadis bu wér wane ne feebar yi dal nit ñi ñu ngi juddoo ci juróom benn mbir te it tubaab li muy wax ne mieux vaut prévenir que guérir bari na koo xam ne yaa ngi ñàkk ay millions ci hôpital yi di jóg subaak ngoon ci amuloo wér nag ci loxo yàlla la ne waaye nag la indil feebar bi soo ko xamoon mën na am boo ko moytoo ci mbaaxu yàlla mën na laa dimbali ndax it moytu dafa baax ci jullit ndax jullit yàlla daf ko jox ay sabab yoo xam ne bu ko defee yàlla mën na ko defal tawfiix bi ci njëkk ñu dem directement ci lu yonent bi jàngale yonent bi boo demee da nga fekk nitu yàlla yi wax nañ ko ci seen téere boo demee ku ci mel ni Seydi Hadji Malick boo demee ci diwaanam da nga fekk lii ñuy wax moom daf ko def sax ay wëy ca lam ba mu njëkkee sax moom te yonent bee ko wax waaye du Alaaji Malick a ko wax de dafa jottali waxu yonent bi moom yonent yàlla Muhammad taksirukal manaama fi nahaari mu ne sa bëri nelaw ci bëccëg danay jur feebar yonent yàlla Muhammad moo ko wax am na boo demee sunu mbokk jigéen ñi am na ñu naan dafay maye yaram ñu nelaw rek fekk nelaw bëccëg bu ëppee baaxul ci wér-gi-yaram nanu ko bàyyi xel nelawu bëccëg su ëppee baaxul ci wér-gi-yaram beneen bi mooy di néewal nelaw ci guddi day indi feebar waaw nelaw bëccëg bu bari day indi feebar taqliluhu fi leyli mu ne néewal ko it ci guddi gi dafay indi feebar ñu bàyyi ko xel waaw des fois nga gis tabaarakallaahu ñoo xam ne guddi gi du ñuy faral di nelaw te fekk nelaw guddi tabaarakallaahu day indi wér ndax feebar da ciy juddoo yontu yàlla Muhammad moo ko wax nee na ba ca topp kon ñaareel baa ngi noonu mu ne ñetteelu mbir mi mooy taksirukal jimaa balilooy sëy dafay indi feebar am na sax ñuy wax ne sëy ak sa soxna lu bari dafay indi wér déedéet bu bëree mën na la jural feebar moo tax néewal ko bu lor sa soxna dëgg la waaye tamit tabaarakallaahu na nga xam ne bëril bi ci feebar rek la jëme am na nag ñoo xam ne nanguwun loolu waaye nag bu nu fàtte ne ki leen ëpp xam-xam moo ko wax mu yontu yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam waaye nag di ko bëril ba pare ne di nga wér loolu it tabaarakallaahu nan koy moytandiku sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ñeenteelu mbir mi yonent bi wax na tamit xabsul bawl mooy bëgg tuuri ndox ba pare di ko denc waaw bëgg nga tuuri ndox ngeen baal nu doon koy rafetal rek muy sobe bi ngeen baal nu sax ñu wax ko ci olof mu leer muy saw xëy na wax bi du xaw a neex nag waaye jàngale la waaw nga di ko kepp naan xaaral ma bàyyi ba egg kër gaag waaw war a jóg nga ne damaa tayal a jóg naa bàyyi ba nangam loolu day indi feebar parce que sobe bu waree génn rek na génn waaye bu ko téye ci sa biir
loolu feebar bu nekk mën na la ko jox yonent bi lu wax boo demoon ba ci médecin yi nga waxtaan ak moom waxtaan ak ñoom da nga xam ne yonent bi du waxantu kon ki bëgg tuur ndox bu mu am kersa na dem tuuri ju ndox bu fekkee dafa nekk ci place boo xam ne fa tabaarakallaahu naam rus na di ko wax mu dem seet fu mu mën a demee tuuri ndox mu def ko moo tax ne mu di ko téye feebar di ko ci dab waxuma la ci jigéen sax waaye ci góor moom mën na koo jur sax mën na ko jural tële waaw boo demee ci médecin yi waxtaan ak ñoom point yooyu yonent bi wax dinañ la wax benn bu ci ne science prouvé na ne li yonent bi wax dëgg la te moom lu mu wax moom kañ science moom mooy dëggal ay waxam ndax moom lu mu wax yàllaa ko wax loo moom yonent yàlla Muhammad ñu bàyyi ci xel bu baax beneen bi wa shurbu kal miyaax 5e bi juróomeelu yëf bi mooy jóg xaaju guddi di naan ndox dafay indi feebar kon xaaju guddi tabaarakallaahu toog ba ay xaaju guddi nga jóg naan damay dem naani ji loolu dafay indi feebar mbokk bu fekkee da nga ko doon def bàyyi loolu ndax loolu feebar rek la lay indi juróomeelu yëf bi nga xam ne yonent bi wax na ko mooy nee na di tegle ay lekk bu jeexee rek nga jël beneen waaw boo lekkee bii lekk doo reposer teg ci beneen toogaat teg beneen nga xam ne am na ñoo xam ne sax ci biir lekk yi dañ koy tegle ñoom lu ñëw rek ñu lekk ko xamul sax lu am vitamine ak lu amul vitamine dañuy tegle rek di jaxase rek mu ne loolu ku koy def it tabaarakallaahu doo am wér kon daal na ngeen xam ne juróom benn yëf yi daal yontu yàlla Muhammad nu ko jox ni mboolem feebar yi ci juróom benn yëf yii day jóge jàpp naa ne nag bu nu moytoo juróom benn yëf yii yàlla mën na noo dimbali ba sunu feebar néew ba nga xam ne yu bari du nu dal tabaarakallaahu nag nga xam ne am na nag foo xam ne boo fa yeggee nag nga xam ne am na ci feebar boo xam ne bu jugee nag dogalu sunu boroom directement kooku moom kenn mënu ci dara mooy yi nga xam ne yàlla moo la koy wàcceel loolu te it feebar des fois ndeysaan nga gis ku mu dal sax mu di ci ñaxtu bu fekk nit ku feebar gi rek sa feebar mi ngi ci yow rek mboolem loo defoon yàlla ci bàkkaar daf la koy jéggal c'est-à-dire feebar day dindi bàkkaar moo tax boo muñee rek feebar boobu ngëneel lay doon ci yow waaye nag mooy tondiku mieux vaut prévenir que guérir ku doy ni yontu yàlla Muhammad wax bu amee solo nii science ñëw prouver ko jullit yépp waroon nan xam juróom benn yëf yooyu ku ko mën a moytu nga li yontu yàlla Muhammad digle ne day indi feebar ku continuer it di ko def yonent bi defe naa waxam du toxu ndax wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha ba beneen yoon ci beneen njëriñ yàlla na nu yàlla may dégg ak topp seen mbokku Saa Soose Njaay la woon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu